Radio Club TV, la télé de la jeunesse. Amis téléspectateurs de Diokul TV, Bayfal bang len di siaré bu baax, ñi ngi amane bekté bu baax, amane contentement et di len safo di len titéro, yeen nga xamné yeen safo Diokul TV, Diokul Info. Waye tay nak ma ngi fi nga xamné mom moy Arafat 3 ci Tengech et ci côté Camp Martial bi nga xamné mom mo nek fi ci côté lycée bi. Waye ci côté hôpital Guedj. Waye tay nak dama fi ñew ci ben inauguration salon de coiffure bo xamné ni mu ngi tuddu Das Bouti. Waye ay xalé yo xamné dañu am ambition, ñom ñoko nara inaugurer. C'est que Diop nga top mo rek ma dugg ci bir waxtan ak ñom ci li nga xamni mom lañ nar. Thank you.
de keuri fisk jokul kaw do bu mare mar ak serigne amadou ndiaye ma ngi talal loxo wa aduna di ñaan sama salon bi kep kuy dom adama kep kuy julit kep kuy leneen lu yalla bind rek ma ngi lay talal sama loxo di la ñaan yalla sama salon bi yalla na nek ndam ci man yalla na nek njiglay yalla na dundu ba salon bi nek ay incité incité kuma ci wara téral kuma ci wara jappalé yalla na ma yalla jappalé ba salon bi naw fi yalla may ma wër may ma fekk may ma tal may ñaan sama jikko na ko day ñu ñass lepp mom la sonna na ci man jappalé na ma sutural na ma yir na ma lepp luma man ci adina rek sama jikko mo ci jitt sama jëkkeur sagal na ma bëgg na ma xam na may kan may ñaanal sama yaay ji ma jur mar musse defuma dof benn yoon luma man tay ba taxaw lepp mom la may ñaanal sama papa fa nekk sama papa nekk sama xarit amna doom yu bari nak mais man mom sama xarit la fuma tollu tituma dara ragaluma dara fumay dem sama xel day dal ndax sama papa fuma tollu bu may ñaanal daf ma bëgg nek sama xarit waxe mu ne ma sama mam la la tuddé bima jappalé fep salon das bouti nak du man rek fami la dama nek ci salon di lié samay dom mag salon bama amone gendal 2006 la ko ubbi bima ubbé salon bi may dem di dem di dem di dem ba taxu fi Arafat 3 sama dom yi ne ma yaay lepp lo amone gendal dang ko fa baye dama lay défaral salon ma def ko ci xaan muy sama taw fatsek madame diallo an koy ñaanal yalla mune ma yaay na la defaral salon bo xamne adina bepp koy waxtane mu defaral ma salon bi sama deureum demu ci koy ñaanal yalla legui bala ñuy xotal lan mo waral das bigut bi das pouti bi moy affaire de famille la parce que sama ay dom ñoy samay xarit amna samay xarit yo xamne nak samay domu nday lañu may nek ak ñom tuk jour luma sonu dañuy sonu sa boor ba fuma len wo ñu ñew mais samay dom dañ ma bëgg jappalé ma di sonu ci man motax ma def buma né ma awo ndjay salon bi day yem ci man ndax ma awo ndjay la tuddu madame sec mais dafa def dash bouti boy sama dom bu jigen daaro sama xarit la bëgg ma magam fa sec machallah am satou tamit motax ma def manuma tuddé daaro bayiko magam ñaari magam yu jigen ñoo ngi fi ma def dash nak famille la équipe bu famille la wa motax ma def dash bu jambour iñanewuma ken dara pour man lu nit am wursagam la metti bu noble koy def ku ci nek nan nga wara mel comportement bu correct nit da nga wara correct avant tout bëgg ñep metti bi may def metti noble la ko gis da ngay attirer bëgg lu bax nak nit ñi mën la bëgg bo bëggé lu bax di wax lu bax nit ñi dañ lay bëgg te dañ lay fréquenter man yalla momo bind ci duma ciow dama ragal ciow dama juddu ci keuru fami mané man dama demystifier xulo ak xex duma xulo duma xex xaw bako dama ko ragal buma déggé ciow suba bu guddi jot sam bop day metti kuma gis nak boma méré tank neexaluma la ko né nak na jéma fexé ba neexal la pour ñu jubbo mais man duma tongo awma non tay bo doon wër dëkk bi fi di laajté kuy maam awo fay ñepp dañ la sama xarit la bama nekké xalé ba tay yalla momu ko séddé amna sama doomu nday amine tegey sama cheikh la suñu ñaari yaay ñoo bokku nday ak bay sama doomu nday la xolal ñepp adina bepp ko wax mu ne ñi niñ bëggante dafa ëpp parce que dañ ko dundu ba ñekke xalé ba ni ñekke mak ma suñu xex xam nga ay xalé dinañ jotté sax xex ma suma xex ak mom mamilo sama xarit sama doomu nday suñu ñaari yaay ñoo bokku nday ak bay wa sama doomu nday la sama xarit la légui tay ban conseil ngay jox xalé yi nga xamni ñoo bëgg metti bi bëgg dugg ci metti bi ñu correct juk buñu jubé ñu correct client yi yalla def ñuy ñew ci ñom di défaru ñu respecté len métier bu noble la lo ci bëgg man nga ko ci am lo bëgg sa métier man nga ko ci am dama len di conseiller bu féké ni métier bi rek mo len taxaju buñ ci bolé jubodi métier mi dañ ci and ak jub and ci ak yar and ci ak dal lo ci bëgg dang ko ci am yag na ci musuma jël yi fi jamm xalé yi ma formé téngé bari na ñi jaar ci man bari na ñi nek sama salon légui ñu bari ñu ngi seen kër tek jek di sey bari na manuma leen lim sax dama leen di faté sama kër lañuy ndéké fa lañuy agné fa lañuy réer té sama jëkama may jox dépense
lu mo bëgg sama métier amna ko ci lek na ci lepp amna ci lepp aduna la talal lox bu ñaan ñepp jappalé ma te ngeej gep salon ñepp la légui yeen ambition nga am fi par rapport a fi nga nekkon muy gëndal légui yaangi fi Arafat 3 yeen ambition nga am fi ambition yi ma am Arafat 3 nak dama bëggoon salon bi tayji mu dem ba nek complexe bu mag ñu dika dégg partout dans le monde ma dem ba sama famille ñepp ku ci ne di ci gis sa bop sama rakay ma daan jappalé ba ñeké xalé ba tay képp ko xamné mas nga jaar ci man kuma massa nekkal samay copine yi may andal yépp nga di ci gis sa bop man lool lay ñaan yalla sama projet yi mu dem ba nek affaire bu reuy bo xamantene ni adina ñepp ci jot monde bi ñepp di ci jot lool lay ñaan yalla tay dem ba am sama institut bu mag ñepp diko dégg fep lool la souhaité man lool lay ñaan Salam alaykoum wa Arafat 3 Salam alaykoum wa Tenguet Salam alaykoum wa Dakar wa Sénégal mou ngi len di nuyu di len jox sen wacc way di len wo ci sunu salon bi Dash Beauty di len wax ne tidina na doon affaire tout le monde ñu fi def affaire yu grave yo xamantene yu xalé wé yu mag yi bëgg yu xalé yi bëgg and ak jamono wa free au calme lepp bax wa Dash Beauty nak dafa nek lo xamantene ni du lo xamné dañ ko tatoné wala on fait passion lo xamné dañ sey judd ñun dañu judd fek sama yaay di lett di maquillage di def lepp téré wu ñoo jang nak parce que ñun ñi wax ni yépp ci nek am nga sa bac man mi payena sama formation et tout mais maquillage ak lett dafa nek lo xamné ni don la en fait parce que sama ben tata daf ma da wax ça tout le temps yo comment tu fais non def ba man li maniko man dé il suffit que ma gis ni def rek dama koy meuna def xamna donc lolu don la ak lo xamantene aussi peut-être donnant la tamit wa du coup ça s'est passé comme ça sama yaay mo jang affaire bi mom tamit daf ko dikkel depuis ba âge mu koy def papam diko ko téré mu dem ba ñu jappalé ko mu def ci formation ba am salon wa légui nak contane parce que aduna mom lepp ligéy la lula way may man nga ko ligéy wa dafa fekk ni nak bo nekké jigen nek ni ndaw da ngay entreprendre te ñoo ngi ñaan sunu commencement bi mu nek ay boutique nek ay place hein ñepp diñu fréquenter inshallah wa on aspire à ce que mu nek ben institut ñu am ay employés ñu participer ci sunu société en fait lool dañuy rêver wa ay jigen lañ te jigen bu nek war na am ci lo japp wa bañu dépendre ci goor ñi rek wa ñu defoor am métier ku nek ci métier bi C'est que salon légui dafa nek lo xamanteni ni amul ay tatoné da nga wara professionnel da ngay liggéey ak professionnalisme déjà xalé yi dañoo bëgg lu baax ñi bëgg place bi ñi nek mu clean ñu mëna snap wone fi ñu nek donc plus de cela da nga wara tamit bu client ñëwé nga accueillir ko jox ko lo xamanteni ni su démé daf lay jaay je peux dire ñun lool lañuy aspirer tamit à être professionnel parce que je pense que lool lañuy xaar ci ñun wa professionnel même ça veut tout dire wala on c'est facile ku fi bëgg ñëw da ngay ñëw ba hôpital yi Soumbargan ci talibini en face hôpital yi Soumbargan ñoo ngi nekk fofu une fois là bas rek so ñu wowe dinañ la jël ci inshallah Ouais, c'est 77-294-61-62. Sinon, on va voter, c'est 77-256-26-34. Dernier mot. Ouais, dernier mot. Je vais dire de venir en masse. Que nous avons Dash Beauty, c'est un truc de famille. Donc, quand on dit la famille, il faut avoir un truc familial. On fait des trucs cool. Voilà, c'est ce que je leur remercie. En fait, je vous remercie tous parce que nous avons eu ici. Nous avons eu tous les filles, nous avons eu tous les filles. On remercie tout le monde.
Assalamualaikum. Mane fay. Assalamualaikum di len nuyu, di len sante, di len gërëm ci téway bi. Amuñu seen fay contane nañ torop. Contentement vraiment parce que wote ñu wuy ci la mom dafa neex. Té bon, bo wote ñu wuy ci la tam dina la encourager ci lu bari parce que dina la dina tax tay ji. Lépp lo xamné rek yang ci tek sa loxo ñu ci sentir sa bop motax tay daño content trop vraiment l'équipe ku bëgg lu bax nak ah ku bëgg lu bax lolu xam nga ya am gëna xam da ngay daw ci ci dashboard rek bu ko défé di nga am lu toj lu show yu fashion ya am gëna xam bo ñëw na dafa bu mu cool prix ba sel non même pas prix abordable bo ñëw inshallah di nga découvrir le meilleur Non, la demain. Mais je suis content. Merci. Bon, c'est mon dernier mot. Là, là, donc, bon, on vous attend. Dash Bouti est là. En famille, des filles chants, des touches. Nous les avons avec. Merci. Merci beaucoup. Jara tout ngeen di dem fenen jarle jexna lepp li ngeen sola ci information mu ngi fi ci Diokul TV seen beug beug moy suñu yité ngir tap sen banner Diokul TV la télé de la jeunesse abonnez-vous